ki nga xam ne da koo bëgg a def suñu borom tàggale ko ak ñàkk à vie maanaam giiru dundam dootul ñàkkati alal day góorgóorlu ba saxal ko parce que mettiwul nooy def bindal da ngay njëkk a bind astaghfir. dal leen jaamu seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. Aïda Naby mu ne kon luy tax a bëri alal loo xam ne képp ku koy def doo mas a ñàkk ci àddina ak ñàkk ci sa nopp yi lay yem mooy li ngay dégg ñu naan diw dafa ñàkk wala diw amul waaye ak ñàkk moom doo ko mas a dégg ci sa àddina parce que da ngay bëri alal ñàkk day jaar nii yow nga jaar nii waaye nag ki nga xam ne da koo bëgg a def suñu borom tàggale ko ak ñàkk à vie maanaam giiru dundam dootul ñàkkati alal day góorgóorlu ba saxal ko parce que mettiwul nooy def bindal da ngay njëkk a bind astaghfirullaha 1947 mooy ñaata ci wolof junni ak juróom-ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar loolu mooy 1947 boo bindee astaghfirullaha 1947 nga bind ko boo noppee wutal meewum xar Wéjuuf moom dina xam meewum xar parce que moom dafa bëgg cere ak meew waaw mag ñi xam nañ ko Abdoulaye Diop ca RFM moom lay dundee waaw moom nee na lu mu mën a am ci àddina nee na cere ak meewum xar ko gënal waaw ma ne ko boo ko moytuwul nag waaw moom Abdoulaye Diop xam na li may wax waaw la ca topp moom xam na ko yàlla xam na ko ndeysaan waaw léegi nag boo ko bindee ba pare da ngay wut meewum xar boo wutee meewum xar après wutal xaalis bi nga bëgg a bërile attention xaalis bi nga xam ne da nga koy bëgg a am lu bëri ay centaine de milliers de millions wala ay milliards xaalis boobu ngay wut bu dee yow CFA nga bëgg a bërile dëkk bi nga nekk CFA fay dox wutal CFA bu fekkee yow mi nekk Gambie nga xam ne dalasi moo fa gën a dox wutal dalasi bu fekkee yow mi nekk Mauritanie nga xam ne ouguiya moo fa gën a dox wutal ouguiya bu fekkee yow mi nekk Europe nga xam ne euro bee fa gën a dox wutal euro bu fekkee yow mi nekk États-Unis nga xam ne dollar américain bi moo fa gën a dox wutal dollar ak yow mi nekk ci beneen dëkk di fa liggéey xoolal xaalis booba nga xam ne ca nga bëgg a bëri le lool bu la neexee it nga nekk fii ci Sénégal ba pare wut euro ba tey baax na xaalis bi nga bëgg a bëri le daal wut ci waaw waaye nag wut ci wenn kayit wenn kayit nga cay wut kayit woo ca wut nag baax na léegi nag kayit woowu nag nañ koy def xam naa ne bu dee ku mel ne Wéjuuf boo moytul dana ko téye tourné ko ba mu yàgg mu dugalaat ci poosam parce que nag jël aw kayit woo xam ne mën naa jar lu bari nga def ko dóom léeg-léegi nag day xaw a compliqué waaw léegi nag kayit woowu moom ngay lakk ba mu doon dóom kayit bu mu mën di doon rek xaalis bu mu mën di doon baax na boo ko lakkee ba mu doon dóom bee bu mu mën di doon boobu moom da nga ko bëri le bu dee ay 500 nga def doom def ko ci cangaay de ay 500 moom da nga ko bëri le bu dee ay 1000 francs bu dee ay 5000 bu dee ay 10 000 niki noonu waaye bu mu ca mën di doon bul xër bul jël 100 000 francs nag di ko lakk ndax loolu yàq la maanaam benn béy lañ la ca sant benn waaw léegi nag boo noppee booleel saafara sa maanaam 1947 astaghfirullah yi nga bind boo noppee def ko saafara nga def ca meewum xarma nga def ko ca saafara sa bee xaalis boobu nga lakk nga jël doom ba def ca saafara sa nga xaar ba xaaju guddi attention dafa am ay sart da ngay bàyyi ba xaaju guddi ba ci digg guddi gi minuit du xaaju guddi 1 heure du xaaju guddi 2 heures du xaaju guddi 3 heures du matin mooy xaaju guddi ci digg guddi gi 3 heures du matin heure boobu nga koy sangoo léegi boo bàyyee ba 3 heures du matin xaaju guddi bu fekkee yow mi nekk ci meneen réew du ma la wax ne 3 heures du matin mooy sa xaaju guddi ndax am na ñoo xam ne 3 heures du matin 5 heures du matin jant bi danaan dàng am na mbokk mu ma ko doon wax mu demoon mission ni ma 5 heures du matin sax jant bi danaan dàng te foofa Afrique la rawatina kon ñi nekk Europe ak États-Unis maanaam réew moo mën a nekk wala dëkk boo mën a nekk xoole seen xaaju guddi rek ci diggu guddi nga def ko fa
da nga koy sangoo xaaju guddi. boo koy sangoo nag kenn du la gis bu la nit tegee bët rek yàqu na toj na dafa sensible. am na ñoo xam ne nag moom bala ñoo mën a ñëw ngay sangu waaw te bu la nit tegee bët rek moom lépp nee na rajax maanaam na muy toje moom ëpp na jéggi na dayo léegi nag fa nga koy sangoo bu la kenn gis bu la nit gisee rek da koy yàq. léegi nag boo koy sangoo day fekk jënd nga 3 kilos yu suukar 3 kilos de sucre moom ngay jënd boo koy sangoo nga teg boo sangoo ci xaaju guddi gi benn yoon nga koy sangoo ci xaaju guddi gi saafara bi jeex nga fanaanoo 3 kilos yu suukar yooyu boo xëyee nga saraxe ko boo ko saraxee ba noppi nag jëlal sa kurus nga def astaghfirullah 1947 nga def 7 def 40 def 900 def 1000. léegi nag yow mi nga xam ne kon da ngaa bëgg alal saxal gu njëkk gi mooy nga def ko semaine arrêté boo ko defee benn semaine nga arrêté bu la neexee it nga def ko weer nga arrêté bu la neexee def ko fukki fan ak juróom nga arrêté bu la neexee boo ko defee benn yoon boo mënta defaat beneen it nga yemale ko foofa te nga xool say mbir. bu soobee suñu borom moom xawma ñi yàlla rëdd ci ñoo xam ne dañoo war a ñàkk wala waruñoo am alal waaye insha allahu taala yow moom suñu borom subhaanahu wa taala dina la ci musal. kon loolu it ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax am na solo loolu mooy benn ci njariñ yi nga xam ne 1947 la ak i njariñam astaghfirullah. mbokk yi beneen bi ci topp damaa yaakaar ne boobu joxoon nañ leen ko xëy na waaw beneen bi ci topp boobu joxoon nañ leen ko ndax bii dañ ko sote woon kero ndax xaju fi woon. beneen bi ci topp ba tey ku bëgg a am alal ju bari ba doo soxlaal kenn dara ba tey bu mel noonu laa ciy tegaat. weejuuf bindal tabaaraka allazi bi yadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in xadir alladi xalaqa almawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa huwa al-azizul xafuur ila axiri suraat. nga bind tabaaraka saar yu ba mu jeex nga bind ko 3 fois ji ñetti yoon suratul mulki. ama baxdu solal yére yuy jot kaalawu bu dee góor ak bu dee jigéen muural sa yaram lépp dara du feeñ nga daal di dem ci garabu faftan wër ko ñetti yoon 3 fois wër ko ñetti yoon di 3 fois waxtu wi nga koy def nag na fekk sab takk ndeer féete la gannaaw. luy loolu mooy waxtu wi nga koy def na fekk jant bi di sooga fenk jóge ci penku bi nga xam ne boo jàkkaarloo ak penku sab takk ndeer ginnaaw la lay féete ndax jubluwaay penku moo tax ñuy wax. kon ci suba si lañ koy def bum la fare kanam mukk de. léegi nag bu boobaa demal ba janoog jant bi bu ko defee sab takk ndeer fare la ginnaaw wutal kilo dugub ak kilo suukar bu ko defee nga dem ba ci garabu ngeer nga wër ko ñetti yoon jàng faatiha gas reen ba jot ko dagg ca suuf dagg ci kaw sotti fa lool yi jëndee ko ren ba nga boole ko ñetti sóoratul mulki yooyu nga bindoon. bu ko defee nga jënd aw bëy saraxe ko saraxel yàpp wa nga jël der ba daal di koy awe ndomb ak loolu nga bindoon. laa ilaha illallah loolu day képp ku ko def maanaam bu dee alal moom réew mi nga ko defee réew mi nga nekk réew mi nga dëkk yaa xam ab sénégalais nga yaa xam ab gambien nga yaa xam ab malien wala mauritanien réew ma nga nekk moom ña fa ëpp alal ca ngay bokk. bu ñuy lim borom alali moom du ñu tudd juróom te boolewuñ la ci kon loolu bàyyi leen ci xel bu baax a baax am na solo.